tàmbalee ci a'udhu dana muslu billahi ci yàlla minash shaytaani ci shaytaani arrajimi kadi kuñu jam dañ koy wax rek arrajimi kuñu jam waaye mooy ku yàlla dàq ci yërmandeem faaw saa yoo ne a'udhu billahi minash shaytaani rajim xamal ne nee nga saa boroom maa ngi làqu ci yow di ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne dafa yàqule nga rëbb ko mu jëm ca safaan ba te mu waat ne ñépp daañu mel ne man ànd ak man dem ca safaan ba yàlla na mu musal ci moom loolu mooy a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa inni naka man uhiduha danaa muslu saa doom ji bi ka ci yow yàlla wa dhurriyataha ak isatam minash shaytaani ci shaytaane arrajimi kadi kuñu jam booy jàng alquran ci suratu ali imran ca ngay fekk lii suñ boroom da doon nettali jigéen ju baax joo xam ne bam tolloo ci ëmb dafa nisaroon bu amee doom muy góor mu yóbbu ko ca fa ñuy jaamoo yàlla ci baytul maqdis mu bañ a dugg ci mbiri àdduna far nag bam ko amee muy jigéen te jigéen daa su ko def loolu waaye rek mu am pas-pas te dëgër ca lam nisaroon ne kon de jigéen la saa boroom waaye tudd naa ko Maryam day firi jaamukatu bi yàlla bam ne nag wa inni sammaytuha Maryam la ca teg suñu boroom maa ngi ñaan Maryam mi nga musal ko ci saytaane képp ku sëtoo ci moom it nga musal ko ci saytaane Maryam moomu nag moo barkeel ba jur yonent yàlla Isa alayhi salaam dañuy wax ni sax mboolem jigéen ñi yàlla sàkk moom moo ci gën nga xam ne kon bëgg lu baax te dogu ca danay tax yàlla tawfiqale la ko rabbi yow sama boroom a'udhu danaa muslu bi ko ci yow min hamazati shayatin ci jax-jaxi saytaane ya wa a'udhu tamay muslu bi ko ci yow rabbi yow sama boroom ay yahduruni ñu teewal ma ci samay mbir way jàngal quran ba ci saar yu tudd al mu'minuuna te tàmbalee qad aflaha al mu'minuun ci ngay fekk lii sun boroom ci boppam ma wax yonante bi ne ko neel saa boroom yàlla nag mu musal ci yàq-yàqi iblis ni muy jax-jaxale xel ak xol ci doomi aadama yi mook ay gaayam musal ma ci loolu iblis ak i gaayam suñu boroom ci coobareem leena may doole ci nit ba nga xamee ne nit ñi deretam di dawe ci moom te du ko yëg saytaane mën na noonu ci moom ci di ko génn ci lu baax di ko yóbbu ci safaan ba te du ko yëg moo tax nag ñu koy muslu saa yu ne moo tax mu ne ko neel saa boroom yàlla nag ma musal ci yàq-yàq iblis ak i gaayam musal ma ci ñuy fekke saay mbir ndax koo xam day yàq rek moom xëy na bu fekkee lay gën a mën a yàq yett yi a'udhu billahi minash shaytanir rajim ak wa in ya uhiduha ji ak rabbi a'udhu bika ji gis nga ne sosoloo wuñu waaye nag sëñ bi moo ko daan tàmbalee mbind yu bare bari ci mujj bind ci kaw suuf manes na koy bari la wax nag ngir muslu saytaane bismillahi ci tudd turu yàlla lay tàmbalee samay wax arrahmaani yàlla ki aji xéewli xéewali dijji arrahimi yàlla ki aji xéewli xéewali sew yi tàmbalee turu yàlla dañ ko fonk ba addis ba ne seen mbir yi am solo dee luñ ko tàmbalee turu yàlla ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manqué kon ku gëm yàlla lépp lu muy tàmbali te du ak mooy yàlla rek da koy tàmbalee turu yàlla ndax ñaan ci yàlla defal ko ca barke dàqal ko ca lor arrahman arrahim daa bokk ci turu yàlla yu màgg yi
buñ ne arrahman yàlla mi aji xéewli di ji ni arrahim yàlla mi aji xéewli sew yi mooy xéewali yàlla xéewali da ci am yu dijji am ci yu sew. arrahman li ko sëñ bi ëpp firee mooy yàlla xéewali gi muy xéewali mbindee fii ci kaw suuf fii ci àdduna xéewal yoo xam ne takk ko ci gëm ak topp moom lu kooko weddi ak lu kooko di mooy du tee mu di ko yërmaane àdduna di ko xéewal ba boo xoolee ci zahir sax mën naa am nga defee ne kay weddee kay mooy mu ëppale xéewal kay gëm a koy topp. arrahim nag mu di ko féetale ci yërmaande àllaaxira ja nga xam ne ña gëmoon rek la ko yàlla jagleel waaye ñu weddi woon bokkuñu ca. wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla taala kawe na moom yàlla ala sayidina ci sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam moo di muhammad wa ala alihi ak ci ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam wa sallama te mu dolli leen wóolu wa baraka te mu dolli leen barke. gannaaw bismillahi rahmaani rahim da cee teg julli ci yonante bi daal di koy ñaanal moom ci boppam nga xam ne sunu sang la sunu kilifa la tudd muhammad yàlla dolli ko teraanga dolli ko mbokkam ya nga xam ne ñoo ko gëmoon mooy ñoñam ak saxaabaam ya nga xam ne ñoo ànd nag moom waaye nag buñ ne saxaaba moom mooy képp koo xam ne gisal na yonante bi gëm ko te dee ci gëm ko rek doonte àndut ak moom lu yàgg waaye gis na ko rek te gëm ko te dee ci gëm ko rek bokk na ci saxaaba yi ñoo ñëpp ne yal na yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke. salaatan dolli teral wa salaaman ak dolli wóolu wa barakatan ak dolli barke yaqoodu yoo xam ne dana womate bihaa ci ñoom kulla man képp koo xam ne xara a jàng na haadal kitaaba bi la téere ilal jannati jëmi àjjana allati ja nga xam ne waida digéef na ko al muttaqoona way ragal ña yàlla. amin yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamina yow mi boroom bindee fii. dafa ñaanaloon yonante bi moo ki gaayam yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke mu ne suñu boroom nag yàlla na nga yaatal teraanga jooju ak jàmm jooju ak barke boobu ba far ci ëmbaale képp ku jàng téere bi yóbbu ko àjjana. àjjana jënga dit ña la ragal nag mooy ñi nga xam ne gëm nañ ba noppi sax ci jëfe ndigal bàyyi tere te sa jëmm ci tedd ji rekk tax ñooñu la yàlla dig àjjana. mu ne nag amin yaa rabbal alamin suñ boroom nangul ñaan googu. yaqoolu dana wax man ka nga xam ne lay sa yasaalu mësta dañ te du dañ yaxmadu di sant maalikahoo boroomam alxabdu moo di jaamub yàlla ba alxadiimu kay liggéeykatu yonante ahmadu turam moo di ahmadu bamba. dañoo aadawa woon kii taalif xamle boppam doora wax la muy taalif mu ne moom da di jaamub yàlla di liggéeykatu yonante bi tudd ahmadu bamba di ko xam ne nag fu mu toll day sant yàlla rek cant gu amul fu muy yem. alxadiimu nag moo di ab liggéeykat moo gën a dëgër xaadim moom aji liggéey rek la bu liggéeyoon benn yoon liggéey bëri ak mu tuuti ñoo ci yemoo xaadim la waaye xaadim nag mooy nga xam ne loolu mooy mbiram ba ñu tudde ko alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel yàlla maanaam yàllaa ko yeyoo allasi yàlla mi nga xam ne ahsana rafetal na lii jëm ci man ba lii ñeel ma ihsaana man rafetal koo xam ne lay sa yasaalu mësta dañ muhsinan di aji rafetal. dafa tàmbalee sant yàlla mi nga xam ne nee na xam ne ci ñëpp la baax waaye moom moo ci raw ni mu baaxee ci moom baaxewu na ca keneen ndax ne dafa sax ci di ko defal rek
lu baax lu ëppoot te du bàyyi mukk mukk fu mu toll rek di ko defal lu rafet lu baax la mu taamu te du xama bàyyi kon mi ngi koy sant cant gu amul àpp ahmaduhu danaa ko sant wajaada te tabe na mbaa bu doon ci biir mag ñu ne wajaada te mbir moom tabe na maanaam jumla bu nekk li wax jumlay xaal bi tawxiid ci xam-xamu tawxiid wa axawayhi ak yaari mbokkam sunnatil waxiidi yadi sunnas aji wéet ja sunna day fi aw yoon dane maa ngi sant yàlla mi nga xamee ne moonu baaxee nun jullit ñi may nu ñetti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami diine bu jëkk bi mooy xilmu tawxiid yi xam-xamu tawxiid moom moo nuy jàngal gëm ci lislaam nu mu demee yaari mbokkam yi mu wax mooy yaari mbokki xam-xamam muy alfiqhu ak at tasawufu fiq mooy xam-xam bi nuy jàngal sharia li yàlla tëral ci kaw suuf ñu war a sàmmonteeg moom ci atte muy wàllu def ak bàyyi ak wàllu jëflante doomu aadama ci kaw suuf lépp rek sharia muy fiq moo koy jàngale ba ca des nag ñu koy tudde ak tasawufu moom mooy jàngale ak taalibe ak li tax ak taalibe sosu te mooy jaam bi sellal biiram sellal xolam ba nga xamee ne lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf yàlla doo ngay tax te dana ci sàmm teggin ya nga xamee ne moom la ci yàlla gën a taamu kem kàttanam ndax bëgg yàlla gërëm ko loolu moo tudd ak tasawufu xam-xam nga xam ne kon muy lislaam muy yoonu sëriñ bi yett yi ngay boole mu daal di koy doon gëm muy benn te wéye santaane yàlla ci kaw suuf ñetteel ba nag mooy loolu lépp yàlla kese tax yett yooyu nag lu ci nekk am na xam-xam bu koy jàngale al iman muy gëm gi ak tawxiid xam-xamu tawxiid moo koy jàngale al islam muy sharia al fiqh moo koy jàngale al ihsaan rafetal moom ak tasawufu moo koy jàngale mu ne nag mi ngi sant yàlla mi nga xamee ne moo nu baaxe nun jullit ñi xéewalanu al iman al islam al ihsaan xéewalanu yetti xam-xam yi nga xamee ne ñoo nuy jàngal lu aju ci yett yooyu ba mu leer nu nu mën caa awe na yàlla bëggee masalaatu topp dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu sarmadan faaw ala xalilihi yàlla nekk ci xaritam ba alxabibi kadi soppe ahmada turam moo di ahmad wa alihi ak ñoñam maxa sihaabi ànd ak saxaaba ya almuminina ña di way gëm almuslimina ña di ay julit alkurama ña di way tedd almuhsinina ña di way rafetal gannaaw sant yàlla da cee teg ñaan yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne xaritam la soppeem la di ahmad te mooy muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya ñooñu nga xam dañoo boole woon al iman al islam al ihsaan moo tax mu ne al muminina al muslimina al muhsinin haza jàppal lii haza fu ñu ko firee jàppal lii rek dañ caa jubloo teqale ay wax xam ne haza bi day teqale li nga weesu ci xamle boppam ak sant yàlla ak julli ci yonante bi moom la bëgg a teqaleeg wax la li ko tax a jóg waga bi la téere nazamtuhoo way naa ko muqaddamatan muy lu ñuy jiital maanaam muy téere buñ mën a tàmbalee urjo satan te di aw rajas naa fi xatan wu di aji jëriñ mukarra matan wu di wuñu teral dañuy wax nag muqaddamatan mbir mu muy lu ñu jiital doon naa leeral ne buñ dee firi baat tàmbalee ko mbir mu muy wala mbir mu ngay yu mel noonu maam yi ñoo ko daa wax ndax biñ dee jàng naxu daa am lu mu leen cay tegtal ñu koy wax xaal
moom nag mën naa mu jafeel suñu prix mi léegi waaye daal ku ko ci boolewut itam du wàññi dara ñim gën a yitteel daal mooy ñuy dem bay jàng naxwu te di ko ihraabu wolof bi dafa wax ne téere bi dama ko taalif ngir ku bëgg a jàng diine man cee tàmbalee jëm ca kaw ma daaj ko itam daaju rajas maanaam way daa bari ay daaj waaye moom daaju rajas la ko daaj muy téere bu am njariñ di téere bu tedd fa yàlla yonante bi dana wax ci mujjug téere bi ni yàlla yonante bi fonke téere bi ak jagle yi nga xam ne moom la téere bi amay tuxoo tudde naa ko tazawuda sixaari yóbbuluk ndaw ña ilaa jinaanillahi jëm ci àjjana yàlla ja dil anhaari kay boroomi dex ne téere bi daa ko tudde tazawudu sixaar téere boo xam ne gone yi laa ko taalifal bëgg ñu jàng ko xam ko di ko jëfe mu doon seen yóbbal nag bu bañu dem ca àjjana yàlla ja ndegam soob na yàlla nag dafa def ci àjjana ay dex yu bare bari yoo xam ne ni ko suuratu Muhammad mbaa nga ne suuratu Xitaal waxe am na dexuk ndox mu set wecc mu sell am dexuk soow am dexuk lem am dexuk sàngara wa asalu danaa ñaan allah yàlla rabbi kay sama boroom alqabula nangu ga wal am na ak wóolu ga wóolu mooy mucc amatoo looy ragal wa safa akuk sell wa tab jiila akuk màggal maa ngi ñaan sa boroom mu nangul ma may ma ak mucc ma mucc faw may ma sell ak sellal may ma it ma màggal ko moom yàlla màggal lépp lu mu bëgg ku ko màggal moom it mu màggal sama lépp wa kaw na haada nazmi ak nekkuk wile way qaa'idan di aji womat kulla man képp koo xam ne talaa jàng na ko ila sabilihi jëme ko ci yoonam wa al aqwami wa gën a jub maa ngi ñaan sa boroom téere bi ku ko jàng rek mu dal lay womat moom téere bi teg la ci yoon yàlla wa gën a jub nga bañ koo wàcc ba àgg ci sa boroom mu gërëm la wa kaw naxu ak nekkam saadata sibyaani di texeg gone ya wa shiibi ak way bijaaw ya wa shubbaani ak waxambaane ya wa niswaani ak jigéen ña maa ngi ñaan téere bi yàlla mayee ci ñëpp texe téere bi doon texeg ñëpp goneeg mag góor ak jigéen ña dem ba bijaaw ca màggat ga ak gone ya weesu ngone dem ba ca waxambaane ga ñëpp daal ñaan na yàlla defal leen téere bi muy seen texe hada li awaanul imsiraafi moo di waxtu wëlbatikoo lil maraami jëm ca càkku téef la wa wajhu rabbi te jëmmi sama boroom mu xaradi mooy sama xememteef mooy ak jublu rek bilan siraay min ci lu ak dog ci lu amul fu mu yem daal dafa wax ne li mu doon wax léegi mooy sant yàlla julli ci yonante beeg lii luñ jiital la muqaddamatun ji moom day wane ne lii mooy buntu téere bi nga xam ne da cee bëgg a laabire gone yi ak mag ñi nga xam ne seen njëlbeen dund dafa woyoon ci caaxaan nañ war a def bu laabire googu jeexee nag mu door a dugg ci dëgg-dëgg téere bi njëkkee al iman bu jeexee mu teg ci al islam mujje al ihsaan yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tastaxilu bu leen soxlawoo xanil huda lu dul jub wastaxilu na ngeen soxlawoo bil ulumi ci xeeti xam-xam ya fastaxilu na ngeen di soxlawoo bil xifzi ci wattu alquran wa tilawati ak jàng ga wajitani boo te ngeen di teet mooy moytu majalisa shaqawati jataa yi texee di ga
dana yéen gone yi maa ngi leen di dénk bu leen am soxla ci dara lu may jub rek moo amul njëlbeen moo amul mucc lu bokkut ak moom rek du dara jub nag danga koy xam njëkk dangay xam lan mooy jub ak lan moo dig réer ak cànkute ba mën a aw ci yoonu jub wa wacc yoonu cànkute wa moo tax mu ne na ngeen yittewoo xeeti xam-xam yi na ngeen yittewoo xam-xamu diine te mooy tawxiid fiq tasawuf lu ne ngeen am ci bu yóbbal ndax mooy tax ngeen xam yoonu jub ba mën caa aw bu ngeen amee yóbbal nag ci ñetti xam-xam yooyu di xam-xami diine bu ngeen sawaree jàll ci yeneen xam-xam yi nga xamee ne loo ci gën a géeju rek gën a mën a géeju ci alquran ak hadis gën a mën a géeju ci tawxiid ak fiq ak tasawuf la jëkk nag nee na mooy na ngeen jéem a mokkal alquran ku ko mën a mokkal rek na fexe ba mokkal ko ndax man koo mokkal sàggan bu mokkaloo ko dara jaru ko gannaaw bu ngeen mokkalee itam ngeen di bari la jàng alquran jublu ca jaamu yàlla jublu ca sàkku ngërëmal yàlla te nag ngeen di moytu bépp jataay boo xam bu ngeen fa toogee ba jóg du ngeen fa dolli ko dara ci wàllu yàlla bépp jataay boo xam ne boo fa toogee ba jóg doo yëg ak dolliku ci wàllu yàlla rek soo tuut muy jataay boo xam ne mën na laa andil ak ñàkk a texe kon majaalisu shaqaawa jataay texee di day yaatu bépp jataay boo xam ne doo fa dollikoo lu baax rek rawante na nag di fa jëlee ak yàqu mbaa di fa jógee loxoy kese dollikoo fa benn njëriñu àdduna du benn njëriñu àllaaxira rek jataayu texee di la dee leen ko moytu wala zimoo te ngeen taqoog man ka nga xam ne laa yazaalu du deñ aabidan di aji jaamu li rabbihi ñeel boroomam qaa'idan te aji wommate ilaa hudaahu jëm ci jubam ga mu ne itam ndegam àndandoo mënta ñàkk ànd ak koy roy ci moom baax na ndax dana la soññ kon fexe leen ba di ànd ak koo xam ne dafa xam yoonoo ba noppi sax ca aw ca ku ànd ak moom itam mu la cay teete nga xam ne ki bëgg am ngërëmul boroomam bu gisee sëriñ boo xam ne aw na ci yoon wa ba kumpaam denca mu ànd ak moom mu teete ko ca mooy gën a gaaw muy jéem a aw yoonu boppam sëriñ bi sax moom ci ni ñuy waxee sëriñ bu la teete ci yoonu yàlla mënta ñàkk kenn rek ku bëgg a dem ak boppam it faawu seytaane nax ko soppi ko ëpp sëriñam di dem ak moom rek te du ca yëg dara mu ne kon dee leen taqoo koo xam ne fu mu toll ma nga ci yoon wa di farlu ci jaamu yàlla te ku ànd ak moom mu lay teg ca yoon woowee mu aw fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawantu na waqta sixari ci waxtu ndawe illu hudaa jëm ci jub istaraaxa kon mu noppalu waqtal kibari ci waxtu mage mu ne nag koo xam ne ba nga doonee gone nga daldi jéem a xam fi saasa yoonu jub dal ci aw fi saasay saasa kon de bis boo doonee mag maanaam boo kàllafee day fekk sa xol ak say cër yépp làggi ca daldi wéy ca noona ba ngay génn àdduna yomb lool ci yow waaye nag koo xam ne dana man gone laa rek jéemut a xam jub ak lu baax dem bay magum jëmm nag bëgg a wëlbatiku nag aw ci yoonu baax day fekk xolam ak ay cëram làggi woon na ci safaan ba muy lu bon wala toog loxoy kese ak i caaxaan rek bu ko defee nag bëgg a wëlbati xolam ak i cëram mu aw ci yoonu jub da koy jafe lool wuuteeg ka nga xam ne nag moom ba mu dee gone rek kàll feegut la jéemoon a xam yoon wa teel caa làggal xolam ak ay cëram kooka moom noppalu na rek di wéy ba àjjana dem soob na yàlla wa tax mu ne ku gaawantu ci sa waxtu ndaw taxaw temm ci jub boo doonee mag noppaloo wa man tadaaraka ku dabaatal ëllësi la nga xam ne xadd faata rawoon na ko mina laxaa ci ak neen wa xammara te mu dundal
al awqaata waxtu ya bit tawbati ca tuub ga an nasuuxi ka di sellaa kon mooy tuub ga sell lool lool wal iqbaali akuk dëgmal ilal illaahi jëm ci buur bi faasa kon mu texe mbaa kon mu tuufu bil kamaali ca mat ga koo xam ne nag yëg na ci boppam ne njalbeenu dundam dafa nekkoon rekk ci ay caaxaan woyutoon ci lu baax mu ne kooku nag bu jéemee dabaatal loola te loolu mooy fu mu toll rek di tuub tuub gu sell dellu ci boroomam te yéene la dale foofe mu toll ba muy génn àdduna mu sax rekk ci rafetal kon day mujj rek la ko rawoon lépp dabu na ko xam ne kon nit ñi ñaari xaaj lañ am na ci ñoo xam ne yàlla baaxi na leen bañ doonee gone lañ teela na bëgg lu baax te way ca am ñoo xam nag bañ tolloo ci ndaw jëm ci waxambaane daal am ñu woon tawfiixi way ci lu baax ñooñu nag nañuy seetlu seeni càggante ci yooyu jamono di seetlu lañ daan mooy yàlla ñu taxaw temm ci tuub ko tuub gu sell fas yéene dëgmal seen borom rek nag buñ ko defee day mel ne la leen rawoon lépp dabaat nañu ko xeekum jàpp leen nasihati samak laabiire lakum ñeel leen fatar baxoo kon da ngeen tonawu duniyaa ci àdduna wa oxra ak ci àllaaxira maxa aw min ànd ak aw nit aflaxoo ñuñ texe nañu tonawu mooy am tona li ñuy wax bénéfice dane gone yi kat laabire naa leen mooy waxal naa leen lu am njëriñ jàpp leen ko bu baax te jëfe ko ba ngeen ko defee da ngeen jëriñu ci àdduna ak ci àllaaxira da ngeen texe ci àdduna ak ci àllaaxira ànd ak ñu baax ñay texe